moo la Cheikh Ahmadou Bamba nee na duunaka yaa man laylatul xadri taruum nazman xawaa bi ma haka ahlul ulum yow mi nga xam ne yaay sàkku laylatul xadri duunaka jàppal tëyal ma présenté la tëyal ma jox la nazman xawaa bi ma haka ahlul ulum way woo xam ne la borom xam-xam ya xam yàlla dëgg moom lañ daje mu ne in istahla ramadanul azamu bi laylatil isnayni yaa man yafhamu fa laylatul xadri takunu abada fii taa'i ba'dal yaa'i inda man hada Cheikh Ahmadou Bamba nee na bisub altine nga njëkk a woor su boobaa fii taa'i ba'dal yaa'i nee na su boobaa fukki guddi yaag juróom-ñeent mooy doon laylatul xadri du àgg ci ñaar fukk sax mu ne laakin isa tala sahru nusuki yawma sulaasa fa laylatul hakki Cheikh Ahmadou Bamba nee na bis boo njëkkee woor bisub talaata su boobaa ñaar fukki guddi yaag juróom mooy doon laylatul xadri wayen yelu bi yawmi larbu'a fa innaha fii zaa'i ba'dal yaa'i woor bisub àllarba su boobaa ñaar fukki guddi ak juróom-ñaar booy doon laylatul xadri wayen yelu yawmal xamiisi ramadan fa fii këjin bil jiimi tilka tustabaan nee na bis boo njëkkee woor bisub alxames su boobaa ñaar fukki guddi ak ñett mooy doon laylatul xadri amma isa bil jumatil hilaalu laaxa fa fii katin ala ma qaalu xanaa booba day moo gën a tee sori nee na bis boo njëkkee woor bisub àjjuma su boobaa ñaar fukki guddi yaag juróom-ñeent mooy doon laylatul xadri nga xam ne mën ngaa def laylatul xadri suba jot nga wari ji wa in yelu bi sabti yaa xalili fa fii akil rumtilka bi tabjile nee na bis boo njëkkee woor bisub gaaw su boobaa ñaar fukki guddi ya ak benn mooy doon laylatul xadri amma isa billah di qad laa al xilaal fa fii kasin rumaha faqad tamal maqaal Cheikh Ahmadou Bamba nee na bu fekkee ne da ngaa njëkk a woor bisub dibéer su boobaa dong la laylatul xadri di nekk ñaar fukki guddi ak juróom-ñaar waaye lu mooy bis boobu laylatul xadri du nekk ñaar fukki guddi ak juróom-ñaar bisub dibéer rek waaye fii maa xaaloo ahlul huda turaafiqul jum'ata witran abada loolu mooy miracle bi mujisa bi mi ngi noonu bis yëpp mën na la ko wax nga jàpp nga ne waa ji day làmbatu day tatone waaye nee na date bii ma lay wax ba yàlla di taxañ jënd bi bis bu ma la wax bu ñëwee guddi àjjuma lay tombeel bam ñu ko waxee léegi de mat na téeméer waaye radiyallahu taala anhu lam ñu waxoon ba tey soppikuwul kooku de xanaa mën nañoo jàpp ci waxam léegi de mat na téeméer waaye radiyallahu taala anhu lam ñu waxoon ba tey soppikuwul kooku de xanaa mën nañoo jàpp ci waxam lam la waxoon ne la nii lay demee sa waay kuy tatone du wax loolu ne la li ma la wax ba saa di taxaw bu ñëwee bis sàngam fu mu mën a tourné rek guddi àjjuma ba mu ñu ko waxee ba tey fu mu doon rek xeelal bu dal ci guddi àjjuma ga rek est-ce que ku yàlla déeyul kuy tatone dana wax loolu lu leer nañu ku ca jàppul loo jàppati